Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki julli di mbokki talibé yi maa ngi leen di nuyu bu baax man soxna Yacine Bamba Al Muntaha di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawféex te di ko sàkku ci yéen waaye nuyoo bi nag ak ziar bi dañ siy jiital Serigne Touba Cheikh Muntaha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir ñu ngi koy ziar bu baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom bég meg taar mi naka noonu itam dañuy ziaré Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjër yoon wi ñi ànd ak yéen nag ci li nga xamante ne mooy seen émission bi nga xamante ne mooy nitukaay soxna yi muy am fii ci Alhamdoulilah TV la chaîne des vertus émission bi nag di émission bu am solo tey nag ñu ñëwoon fii ci Grand Dakar sees ki nga xamante ne moo di Soxna Ndjilane Seye Soxna Ndjilane Seye nag mi ngi nii sama wet toog xam naa dama koy nuyu rek daal di koy bàyyi mu nuyoo mu daal di présenté wu ngeen xam ki nga xamante ne moom moo di Soxna Ndjilane Seye Soxna Ndjilane maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la bàyyi nag nga nuyoo présenté wu daal di wax nag yow la kan Soxna Ndjilane kan mooy Soxna Ndjilane Seye. la Soxna Ndjilane Seye maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di nuyu waa Alhamdoulilah TV di leen gërëm di leen sant ci seet si bi ngeen ma seet si tey kontaan naa trop vraiment di nuyu tamit Yacine ndax moom tamit ku baax la ku ñàkk ci ñaan ndax tey biñ ko nee boo ma xoolee nit koo xam ne femme battante la bu ko neexoon mu xool keneen mais dafa ñëw mu ne ma seet naa la taamu naa la te loolu olof Njaay nee na ku soxor mënu ko te ku iñaan mënu ko maa ngi lay gërëm di la sant yaa xam daal loo bëgg yàlla na la ko yàlla defal. waaw maa ngi sant tamit ñi fi toog tam maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen sant. macha allah Soxna Ndjilane nuyoo bi am na solo maa ngi nuyu waa Grand Dakar yëpp tey bëggee mbooloo mi toog fii yëpp di wax ne nag Soxna Ndjilane Seye yi nii mooy suñu invité tey ci émission bi nga xam ne mooy nitukaay soxna yi nitukaay soxna yi nag di émission bu am solo képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun ci jotaay bi rek incha allahu rabbi di leen wax fan ngeen di jaar ba ànd ak ñun ci jotaay bi Alhamdoulilah TV nag la chaîne des valeurs la et des vertus Soxna Ndjilane ginnaaw ba ma la nuyoo ziar la bàyyi la nga nuyoo Soxna Ndjilane Seye lan ngay liggéey ak lan moo la dugal ci li nga xamante ne mooy métier restauration ak avant ngay dugg ci métier restauration ci lan nga doon yëngu. métier restauration moom yàgg naa ci ndax temps fast food bu ñu naan Taïf sama benn tante bu tudd Anta Dia moo ma fa yóbbu woon moom tamit maa ngi koy jox wàcc waayam di ko gërëm moo ma yóbbu woon foofu ma di ko jàppale ci liggéey bi ci ginaar yi fataay yi boobu maa ngi gën a nekk xale sax xale bu tuuti laa boobu di ko jàppale ci liggéey bi ci laa ko jàngee te boobu ba léegi nag loolu moo nekk sama xol moom laa mës a liggéey waaw. macha allah Soxna Ndjilane am na solo lool léegi nag bëggoon nañoo xam maanaam li nga xamante ne parce que da nga wax lu am solo yaakaar naa la Taïf moom ku ko xamul dégg nga ko macha allah xam naa bu baax la Taïf ñoo ñu yàgg ci affaire fast food lañu ak li nga xam ne mooy njaayum lekk Soxna Ndjilane métier bi di restauration ndax am na ay coono ak yan difficulté nga ciy dund bala ba pare ñu doog a ñëw nga présenté ñu li nga xamante ne mooy li ngay jaay fii. waaw maa ngi ciy dund lu metti nag wax dëgg yàlla parce que metti na trop parce que liggéey bi mën naa ne boo xëyee suba gi di ci ko liggéey depuis bu ma waxee daal mën naa ne 7 heures ci suba laay génn sama kër balaa ma fay duggaat presque 3 heures du matin wala 4 heures ci laay dugg sama dëkkandoo yi sax ndeysaan ay ñoom mbuuba ñoom ami jabaay ñoom ñëpp mère ami ñoom ñëpp daal waa koñ bi ndax nee nañ boo limee da ngay juum dañuy tëdd sax ba 3 heures du matin ndeysaan ñuy sëpp naan ñi naan tee ngaa dugg dafa guddi ma ne leen ak garaawul lu metti yàggul ndax loo gis rek commencement la te balaa muy neex day metti ba pare. dëgg la waaw dëgg la macha allah loolu am na solo waaw ndax nee nañu jàmbaar dawul dafa wuti doole te macha allah li ngay def nii lu am solo la ñu bëggoon a xam Soxna Ndjilane place bii naka nga ko tuddee. place bi de dama toog benn jour rek sama benn nijaay ku ñu naan Alaaji Njaga Issa Fall moom laa tuddee place bi. macha allah mu woo ma téléphone mu ne ma dama bëggoon nga ñëw wuy si ma ci conteneur ba ma ñëw wuy si ko mu ne ma jaayi mbedd bi de dafa metti torop ma ne ko nijaay metti na waaye baax na parce que place moom day metti torop te day cher. maanaam Ndjilane kon maanaam daal Ndjilane dafa tegoon taabal di ci jaay nga dem ba yàgg tijji li nga xam ne moo di place kon loolu may woon ne macha allah Ndjilane Ndjilane xanaa loxo bi dafa saf neex moo tax affaire yi dox ba nga tijji place bi ndax mel na ni nag Ndjilane nag yow soo foo de da jàppale dëkkandoo yi rek ndax xam nga boo jaayee bu jarul rek bu kenn jëndul boo xëyee doo mën a toggaat waaye da ngay gis ku romb jënd benn fataaye kenn jënd benn neem kenn romb ne la defal ma benn chand bi fekk sax lekk mu ngi këram waaye yéene la rek pour bëgg jàppale la
loolu la macha rek allah. waaw. léegi bëggoon nañoo xam Ndilane ci yenn plat lay jaay ndax Ndilane plat yëpp lay jaay wala dafa am ci plat yu muy jaay ak yoo xam ne du ko jaay. bëggoon nañoo xam daal li nga xam ne moom ngay jaay fii. waaw man damay togg ginaar damay defar supp damay togg aceke damay def sandwich yàpp sandwich ginaar def sandwich foie yëpp laay jaay daal damay defar couscous damay defar petit pois vermicelle plat yëpp daal et cetera li ñu naan boo liméré da ngay juum. macha allah macha allah Ndilane loolu am na solo kon maanaam daal Ndilane moom bàyyiwul dara. lépp lu neex te neex a jàllale rek Ndilane moom da koy jaay. mais Ndilane ñi nga xam ne dañoo sori te bëgg a jot ci li ngay jaay ñoom buñu ci bëggee jot nu ñuy def ba am ci. loolu amul problème parce que maa ngi fàtte sax comme li ma doon wax ku lim day juum am naa fi benn doom bu baax ku tudd Papa Aline moom moo jënd cag-cagam ñëw ne maa ngi nii disponible naa pour yow. des fois dama yëkkate xaalis sax jox ko mu ne ma déedéet daf may livrer ay impôt et domaine ñoom ñëpp. di leen jaay ay ñoom Aminta madame Cissé ay ñoom Gassama bu ko fi naa ñoom ñëpp da leen di livrer di leen yóbbul. man mii sax for naa ci wóobu bay mu mel ni kan Ndilane dafa am ay banques yoo xam ne sax daf leen di livrer li nga xam ne moo di ay neem. waaw dëgg la kay dëgg la. loolu am na macha allah loolu am na solo. kooku sama xarit la ñu koy wax Gassama. macha allah Gassama la tudd. macha allah loolu am na solo. Ndilane bëggoon nañoo xam jaay guddi bi en tant que jigéen nga xam ne da ngaa njaboot. ak jaay guddi bi ak insécurité bi nekk ci dëkk bi naka nga koy dundee est-ce que yomb na ci yow ak léeg-léeg bu guddee ba guddi ak dëkk bi ni mu mel ak ngay jaay nekk jigéen di jaay maanaam naka ngay dundee loolu Ndilane. comme li ma la wax rek takk sa fit rek ndax loo gis rek dara yombul te balaa muy neex day metti ba pare. dinaa jaay ba mu yàgg sax ma ragal tiit xool fii mbedd mi kenn du fi nekk mais damay continuer rek. di góorgóorlu daal. waaw di jéem daal. ndax li ñu daan loo jéemul rek doo ko mën waaw mais metti na trop. jaay guddi bi. macha allah yéen a ngi ànd ak ñun nag ci émission bi nga xam ne moo di nitukaay soxna yi ni ma leen ko waxee léegi rek alhamdulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus télévision bi nga xamante ne nii boo duggee ci YouTube bi boo tàppee alhamdulilah TV daal di abonné lépp lu am solo loo bëgg a gis ne di nga ko gis képp koo xamante ne bëgg nga ànd ak ñun ci émission bi rek incha allah rabbi dinañ la defal suñu numéro téléphone ngeen contacté ñu defal yéen ni nga xam ne lañu defee Ndilane léegi Ndilane damaa bëgg nga wax ma prix yi ngay jaay fan la commencé maanaam ci yenn prix la commencé neem beeg fataaya beeg ndax dégg naa fi ay ñoom ginaar dégg naa fi ay fiirin ay suppu te macha allah man for naa ci nit ñi ñu naan Ndilane dafa mën a togg léegi nag Ndilane damaa bëgg a xam li ngay jaay prix yi fan la tàmbalee ndax xale ndawaan yi am nañ ci wàll borom fukki dërëm yeeg 100 francs yi waaw am nañ ci wàll prix yi mën naa leen ne sax booy seet fukki dërëm la commencé ba jëm 1000 francs ba jëm 2500 ba jëm 6000 fa la commencé ba jëm 6000 ba jëm 6000 parce que jamono neexul tey boo yoree njaboot tey bëgg a jëndal ñeenti ñëpp nga bëgg a ñëw indi 1000 francs boo ñëwee fii da ngay lekk boo yoree téeméer boo ñëwee itam da ngay lekk boo yorul tamit boo ñëwee macha allah dinaa la defal nga lekk ba suur ndax fii moom kër Mouride la rek macha allah kër Allah Njaga moom boo yorul sax boo ñëwee macha allah di nga lekk ba suur macha allah bëggoon nañoo xam Ndilane ndax njaay mi yaa ngi ciy gis sa bopp ndax dégg naa bagage yi dañoo seer lu ci mel ni soble pomme de terre ak li nga xamante ne moo di diwlin ak lépp li accompagner togg bi rek dégg naa seer na loolu ñu bëggoon a xam Ndilane ndax dëgg-dëgg yaa ngi génn ci njaay mi yaa ngi ciy gis sa bopp wala daal ndax dégg naa temps yi marché bi neexul waaw marché bi moom neexul dara yombul mais comme li ma la wax góorgóorlu rek sant yàlla daal doole sant yàlla rek ak Serigne Touba macha allah yàlla na sant yàggu lool léegi bëggoon naa xam ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ndax xam nga ne jaay lekk nag lu metti la faw nga am ñu lay jàppale ndax xëy suba teel dem marché ñëw bëgg a togg supp bëgg a waas jën bëgg a defar li nga xamante ne moo di fataaye neem ak boole kook ñoom ginaar faaw nga am ñoo xam ne dañuy nekk sa wet di la jàppale ndax benn loxo rek yaakaar naa ci liggéey bu mel nii dafay metti bëggoon na ñoo xam Ndilane ndax dafa nekk ak ay rakkam wala ay doomam wala ay xaritam yoo xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi ba mu mën a boole plat yu bari yooyu yëpp di ko jaay dëgg la man kay yoruma sax ku may jàppale lu dul sama doom yi ñooy ñëw di ma jàppale des fois nga gis sama xarit ñëw fii fekk liggéey bi ñu jàpp ci ñoom ñëpp da ngay gis ku ñëw sax fekk may xolli pomme de terre mu dugal ci loxoom macha allah xolli la ma defar le ma macha allah ak Ndey Faatu tamit sama doom daf may jàppale bu baax moom wax dëgg yàlla macha allah daf may jàppale kon yéen ñi ñuy seetaan daf may jàppale buudi daf may jàppale ba ci sama doom bu góor bi aas ba bi ñu nee gannaaw suba la bag yi sax mu ngi arrêté léppam ñëw fii di ma jàppale macha allah moom tam maa ngi koy jox wàccuwaay. te dégg naa sax ñu ne am na sa doom boo xam ne tamit dafa am place fii si ginnaaw di fa fataay ak neem. des fois boo jeexalee fii da nga yónnee ci moom livré la fataay ak neem tamit. dëgg la waa Ndey Faatu. kooku mooy Ndey Faatu. macha allah yéen ñi ñuy seetaan soxna Ndilane Seye ngi nii fan la nekk Grand Dakar kër Njaga Issa taalibe Bamba. Ndilane nag macha allah mën na togg set na wecc te Ndilane nag nee na kër gi kër sëñ Touba la lu waaye am di nga xéewlu kon macha allah Ndilane dañoo bëgg a xam fan nga nekk ci Grand Dakar ak Ndilane lan mooy sa numéro téléphone maa ngi wax nag banque yi
société entreprise yi yéen waa Grand Dakar Ndilane mi macha allah ku baax la ndax wax dëgg yàlla boo déggee mu ne lu waaye am xéwlu ngeen xam ni kooku ku laabir rek ko mën kon nag Ndilane Seye ngi nii dañoo bëgg mu wax ñu fan la nekk ci Grand Dakar fu waaye mën a nekk bu fekkee ne mënoo déplacé wu sax Ndilane am na cag-cag boo xamante ne dina leen jox numéro moom ngeen di contacter fu ngeen mën a nekk dina ñëw livrer leen bu dee fataaya wala muy ginaar wala muy ndem wala muy suppu Ndilane fan nga nekk ci Grand Dakar ak Ndilane lan mooy sa numéro téléphone. waaw man maa ngi nekk ci Grand Dakar ci tali marché mardi bi fi ma sama place ak wetu kër Pa Ndiaga Fall soriante wul. macha allah maa ngi koy nuyu moom tamit yàlla na ko fi yàlla bàyyi. allahumma te amiin wéral ay cëram jëm jaajju Fall. amiin macha allah macha allah macha allah Ndilane xool tooy na nag ndeysaan mënut a ñàkk nag ndax Pa Ndiaga Fall nag ku baax la te day jàmbaar lool macha allah. nekk góor gu jàmbaare boo xam ne ñëpp a koy sagoo ci Grand Dakar. ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. ndeysaan. ku lim macha daal da allah ngay juum. macha allah. mën naa ne daal Grand Dakar daal aw ma fi noonu. Ndilane xool tooy na waaye da ngay jéem a dëgërlu rek. ndax fi mu ne nii àdduna ñëpp a ngi lay seetaan te bëgg nañoo xam ku jóg bëgg a dem ci Ndilane fooy jaar ak numéro téléphone bi nga xam ne bu nit nekkee ba Malika wala Yëmbal tayee la ñëw fan lay mën a contacter Ndilane ba mën a am livreur bu ko andi lim soxla xanaa xam naa ne xool tooy na ndeysaan ndax xam naa ne Pa Ndiaga Fall ku sori la ci yow waaye da ngay jéem a dëgërlu rek te xam ne émission bi di ci des bareetul. sama numéro de téléphone 823 77 823 823 77 823 50 50 38 38 waaw ku ma bëgg a jot boo ñëwee ba fii rek 77 823 50 38 50 38 waaw loolooy sama numéro de téléphone. mooy sa numéro de téléphone waaw. léegi livreur bi nga xam ne moo lay livré moom numéro téléphone am lan la benn numéro bi rek moom lañ yore mooy 823 bi waaw 50 38 kon nag yéen ñi ñuy seetaan képp ku bëgg a jot Ndilane maa nga bëgg a commandé livreur bi indil la na nga def 77 823 823 50 50 38 38 mi ngi noonu 823 50 38 loolu mooy numéro téléphone Ndilane boo ko woowee di nga ko jot bu ko defee nga commandé li nga bëgg bu fekkee sori woo nga dox ñëw bu fekkee da ngaa sori nag livreur bi indil la ko Kadia Jules Souleymane ñoom ñëpp maa ngi leen di kii waa daal ñoom sekk ndaanaan ak ñoom ñëpp ndeysaan ndeysaan jërëjëf tonton Mbodj tam maa ngi koy gërëm tonton Mbodj moom moo ñu jox fi macha allah yaatal macha allah bu ma macha allah bëggee guddi gi sax mu ne ma bul tiit ndeysaan wax nga dëgg mu ne ma bul tiit di gërëm dëgg la soxnaam jabaram ndeysaan ndeysaan di gërëm jërëjëf soxnaam jabaram di gërëm nag surtout tam sama nijaay macha allah comme li ma la wax rek bu ma gërëmee samay ñaari waajur ba pare ma teg ci sama nijaay Alaaji Njaga Alaaji Njaga Issa Fall kooku moo ma jàppale moo tax ragaluma macha allah lu ma naqari macha allah bu conteneur bi wàccee sax bu nit bëggee jënd bu ma bëggee jënd dara sax damay dem taxaw macha ne allah ko diw moo ma yónni fekk kenn Macha yónni allah, ma pour macha bëgg a allah. jëndal sama bopp man Ndeysaan, maa ngi koy dëgg la. gërëm di ko sant dëgg la dëgg la moo xam li mu bëgg wax nga dëgg ku baax la ndax mel na ni di fekk gërëm naa ko ñëpp, fi di ndeysaan leen ku la gërëm yéene la ñëpp, ñeen ñu fi toog ñëpp kontaan naa trop di leen remercier yéen ñëpp merci beaucoup ku lim da ngay juum di nuyu tamit Kolle mu buuba Kolle Saw di ko Ndeysaan, nuyu ndeysaan. sama jabar ju baax jooju di Ndeysaan. nuyu aw yombe Seck waaw Maria Sine Fara Marien Ndeysaan, moom tam mi ngi ci ndeysaan. naqar maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ndeysaan, waaw wax nga maa ngi koy dëgg. nuyu bu baax di leen nuyu yéen ñëpp jërë ngeen jërëjëf Ndilane kontaan nañu émission bi am na solo lool comme ni ngeen ko waxee woon rek ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant nag jongoma yu ñaaw lii nga xam ne ñoo toog accompagner seen doomu ndey nga xam ne sax mooy soxna Ndilane Seye kon ñu ngi leen di bëggee nag te di wax ni xam naa émission bi fii lañ koy yemale di wax ni nag alhamdulilah TV altine bu jot nii lay demee ak yéen kon tey nag moo nekkoon seen émission niitukaay soxna yi ku leen koy defal soxna Yacine Bamba Almuntaxa ma ci ànd ak sama caméraman bu baax bi di sëñ Ibrahima Diop ak ki nga xam ne moo di Serigne Thioune borom émission yi am solo yi macha allah ñoo ngi bëggee ñëpp di sant ñëpp di nuyu waa Grand Dakar yëpp di bëggee ñëpp di leen wax ni nag niitukaay soxna la woon ak soxna Ndilane Seye soxna Yacine Bamba Almuntaxa xam naa ñu ngi leen jox dig daje rek fii ak jëmmi jamono incha allah. Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.